Non, ñom messo paré guñ dé gissou déru messo xana non dama fo non mais liñu fess dafa rafet der bi rafet lañ ci la gaay soxla der bu rafet ci bëgg ci balam no saagne dé bi ñom ñoo fess ay bu lèr bu lèr do day tag du tigui ma ko fay day yéla non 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 Paulis, c'est pour la dernière fois.
Je suis là.